ñett wala ñeent dossier ñu ne diw siiw na ñi siiwul ñoo ëpp ci biir kaso yi te ñoom ñoo soxla tamit ñu àttana pas de deux poids deux mesures. C'est pas parce que Mansour siiw na que dañu war a baral ay mbiram am na fi ñu nekk ci kaso siiwul nit la siiwuñu mais ay nit lañu te dañoo war a sàmm seen àq ak seen yelleef. Alors dafa mel ni fii lañ ko doon jàmbatee démb te jox nañ ñu nopp bu baax bi sa daara Jolof fa ñu war a jëmmalee bëccëg bu ñu jagleel wàllum sàmm gi ëllëg la sax si alxames yi dañ jëloon décision ne kon dale ko nag tey ji 18h dañuy tëj l'école yi ba samedi loolee mujj nañu ko teg ci suuf gannaaw ba askan wi jàmbatee comité d'organisation bi nga xam ne moo ngalloo wàllum bëccëg boobee ñu jagleel sàmmkat yi nee nañu nag am nañu gëneenuk solution go nga xam ne dañ mënal dalal gan yi feneen fu dul ci salle de classe yi kon nag l'école yi tëjatuñ ko élage. alhamdulilah loolu mooy li gën te loolu la xel mën a nangu seen chapiteaux yi mag yi nga xam moom la ñuy defar pour def fa xew bi. ni muy yaatoo ni muy ngande nañu waajal beneen bu mel noonu am nañu ko ci wàllu finance génne ci ay box nit ñi dëkk fa ak nag ya mais dafa chapiteau boo xam pour mbumbaay bi la beneen boo xam ne pour ay nag la nit ñi nga génne élèves yi jàng xel mënu ko nangu alhamdulilah seulement li ma ci ñaawlu mooy sortie bu Mouhamed Moustapha Diagne bu démb bi bu comparé ni loolu dañu def benn rencontre kilifa yi jël ay dogal parce que événement national la bu ñu jagleel wàllu élevage bi ñuy dajee préfet bi ak inspecteur bi ñu jàpp ni ñetti fan yi xale yi toog du répercuté wu ci seen wàllu njàng effectivement mënu ci répercuté wu mu ni ci ay kàddoom de ba tey ndax màggal ak gàmmu tabaski xale yi dañuy am fête mënu ko Moustapha da ngaa jum fête boo xam ne Sénégal école dañ ko nekk dafa nekk ci école sénégalaise bi ñëpp jëlandoo ko à la fois bokkut nga jël benn xale rek yi nekk ci Daara Jolof ni leen dem leen toog yi parce que dañuy fête boo xam ne élevage la fête boo xam ne fecc la fête boo xam ne way la alors que waxoon naa ko ci premier jour bi ni du loolu journée de l'élevage man yi may assister du loolu mooy indi solution ci wàllu élevage la ñu fay exposer dina décourager ku bëggoon a dugal xaalisam ci wàllu élevage kon am na beneen méthode muy foire yi ndawaan yi ñuy def ngay dem def ay visite di dajeek ñu nekk ci milieu bi di la conseiller di la xelal boo bëggee dugg ci élevage noo ciy duggee mais journée de l'élevage maam amul lenn loo fa mën a jàng xanaa ay tiraillement ci wàllu politique day xool leader politique ya fa nekk day am ñenn ñu ñuy privé parole bi ci secret am ñenn ñuy xëccante ci diggante association yi boot éleveurs yi sax dafay am ku jéggu am ci seen diggante du loolu mooy indi solution bis la boo xam ne bisu rencontre la xëy na bis la boo xam ne bisu noce la communion la fecci taasu après ñu tagg kii tagg kee takkusaan jot ñu fi tas ku nekk ñibbi parce que même ci exposition yi ñu fi exposé sax Birahim ay nag yi 10 millions ki ay picc 3 millions ça n'a pas de sens loolu encouragé wu Birahim mi am budget 200 000 pour dugg ci wàllu élevage loolu bu taxee ñu privé xale yi seen école ñetti fan njuumte mënut a rëy ba toll noonu voilà juum nañu rectifié nañu kon alhamdulilah bi mais xam nga lu ma jaaxal mooy juumte bi dañ ko bàyyi bu ci nit ñi waxul woon peut-être que ñu continuer du juum xam nga le CRD bi doon préparé li nga xam ne moom mooy journée de l'élevage ci Daara Jolof ñu ngi ko amal le 10 novembre on est aujourd'hui le 24 novembre ça veut dire que dañoo bàyyi pendant 14 jours xamoon nañu lu ñu doon def ci wàllug école yi pour dalal gan yi mais Mambay le plus ridicule dans cette histoire mooy mais journée de l'élevage bi xam nga kañ la le 27 samedi ça veut dire que donc nga tëj école yi mercredi jeudi c'est le 27 mooy journée bi donc mooy journée de l'élevage jeudi dañ fay dem te le 27 samedi bi lay tombel ça veut dire que tëj nga école yi mercredi jeudi vendredi pour benn fan c'est durant le week-end c'est le samedi mais ñaareel ba mooy solution transitoire bi ñu gis pour wut fu ñu mën a dalal gan yi mais lu leen tere ci biir CRD boobu ñu def solution transitoire boobu ne ni du ñu tëj ay école du ñu def nangam dañu wut solution pour dalal gan yi mais tu xaar ba liñ naan coow li ne kur ba ñëpp mbamb la ci wàllu woowu nga bind sa communiqué ba pare nag li ma xaw a reetaanlu ci biir communiqué bi jóge ci inspecteur de l'éducation et de la formation ci fin bi da cee ne juin je veille à ce que décision bi ma jël nañ ko appliquer à la lettre def ampliation ay préfet ak yenn autorité mais décision bu mu jëloon buñ ko toppoon ci décision boobu dañ koy appliquer à la lettre et je suis très désolé de le remarquer mon très cher ami Mohamed Moustapha Diagne moom dafa sukkandiku dong ci li CRD bi wax ça veut dire que ci CRD bi la ñu décidé woon ne dañuy tëj école yi ñetti fan pour mën cee dalal ay gan
ci CRD bi gouverneur a ngi foon donc moom moo jiite CRD. ak yenn démembrement de l'État yi nga xamee ni ñoom ñoo war a seq lu jëm ci wàllu journée de l'élevage. Il faut pas que les autorités administratives les autorités ñuy foye xelu askan wi. foye xelu askan wi weesuwul nga téye sa CRD le 10 novembre waxtaan ca la nga ciy waxtaan tënk la nga ciy tënk ñëw pour ñu appliquer ko ci lu jëm ci wàllu école yi te boobu bu ñu ko waxul woon am ñu ci yuuxu peut-être noonu lañ ko doon bàyyee mu jàll. c'est vrai que Daara Jolof tamit c'est aussi une particularité muy Daara muy yenn ci ay zone Linguère zone sylvopastorale lañ leen di wooye muy ay zone yoo xamee ni daanaka da ngay gis Mansour bu fa dugalee doomam ci jàngum école xam nga pour lan la pour mu jàng ay chiffres xam nu ñuy calculer bu sixième jot bu demee ba sixième def entrée en sixième moom très souvent sax ngay gis mu am ñoo xam ne du ñu continuer école parce que ñoom li leen ëppal solo mooy sàmm bi mooy nag yi ñu yore mooy bëy yi ñu yore mooy xar yi ñu yore il faut nécessairement que ñu changer paradigme boobu mën nga boole élevage waaye tamit boole ci éducation bi c'est très important surtout ci yenn zone yoo xamee ni dañuy soxla bu ëllëgee ñu teg fa ay infrastructure te yooyu ay nit ñu fa jàngee ñoom ñoo war a jiitu ci lu mel dañuy waxtaane bii la yoon nag campagne arachidière bi njaayum gerte gi ak nag wàccaay li nga xam ne si la ñu nekk jëruñu dénk wàllum njënd meex njaay mi démb teewoon na ab ndaje la musa jël ni ab dogal bokk na ca njaayum gerte gi de duñu ko defee lu dul ci ay point de collecte yu nga xam ne ni dañu ko agréé ba noppi loolee dana tax ñu mën a xeex mbapat mi Aminata Assome Diatta lii la yëkkati ne ay kàddu ñu teewlu ko. ñun ñëpp d'accord nañ ni léegi moom taaraar yi amatul ci seko yi nous sommes tous d'accord waaw maintenant ñun ñëpp d'accord nañ it ni dafa am solo ñu indiwaat ñu ciy rafetlu jéego yi ci Sénat def dafay nekk nag dossier boo xamante ne ñun ñëpp ñoo koy porté wandoo dëgg la xëy na ministère du commerce xawoon na nekk un peu en retrait ci wàllum commercialisation bi ñu nekk ci yenn filières yi nga xamante ne en tout cas maillot yi nga xamante ne xëy na moom moo nekk surtout ci point yi waaye dafay am solo effectivement ñu xool nan lañ ciy ñëwee c'est vrai nag souvent jafe-jafe yi li koy indi mooy manque de personnel bi. ba tey hélas ñoo ko déggandoo njaayam gerte gi du ñu ko defee lu dul ci ay points yu nga wax point de collecte yi ñu agréé waaye tamit jàppal ne producteurs artisanaux yi ñu ngay ñaawlu réception bi nga xam ne ni waa Sonacos bu Lindiane ñu ngi koy def di jëndee kilogramme gerte bi 210 si jamono ji nga xam ne campagne bi dooragul. waaw mais bu fekkee baykat bi moom situation dab na ko bu mu ñàkk mën a téye boppam ba jaay kilo gerte 200 wala lu koy